Hello, dear English lovers, dear subscribers, dear friends, flowers from everywhere. I'm so glad to welcome you again on your favorite YouTube channel, Feel Fast English in Wolof. I think you are fine and doing great. So I am Khadim Barkindur from Feel Team. Today you're gonna be with me in this course. Guys, today's lesson we're gonna talk about telephone. In this course, we will see some common phrases that we use when we are having a phone conversation. I promise you guys that today you will get a very useful lesson and very important lesson. So don't go anyway. I will be right back. Assalamualaikum mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen dalaat seen chaîne YouTube bi ngeen tàmm ngir di fi jàngee anglais mu di Fast English in Wolof. Tey inshallah suñu leçon bis bi dana nekk leçon bu am solo ndax dañu nar a waxtaanee li nga xam ne moo jëm ci téléphone. Tey suñu leçon bés bi dana doon yan phrase wala yan wax lañuy gën a jëfandikoo saa yu ñuy woote ak wuy ci téléphone. Kon yaakaar naa leçon bi dana nekk leçon bu ama am solo kon bu leen dem fenn nees tuuti rek ñu ñëw àndaat ak yéen ci leçon bi. Common phrases on calling. Phrase bi nga xam ne moom lañ njëkk am mooy hello Matar speaking. Hello Matar speaking. Hello Matar speaking li muy tolloot ci olof mooy salaamaaleykum man la Matar. Salaamaaleykum man la Matar. Kon su fekkee ne dangay woote nga bëgg xamal ki nga woote yow la kan neel hello Matar speaking. Hello Matar speaking. soo neexoon nga ne hello I am Matar but mais maanaam langage bu ne dafa am nooy waxee hello I am Matar baax na mais nag su fekkee da ngay jëfandikoo su fekkee da ngaa nekk di woote hello Matar speaking mooy gën a baax moom la anglais di gën a wax que hello I am Matar. Kon ñu bàyyi ko xel bu baax a baax kon hello I am Matar mooy salaamaaleykum man la Matar. Léegi mbokk yi su fekkee ne nit dalawoo ab numéro inconnu xamoo ko nga bëgg ko laaj yow mi woote yow la kan kon phrase bii di ñëw dina baax muy deuxième phrase bi mooy hello may I know who's calling. Hello may I know who's calling. Hello may I know who's calling. Ci olof salaamualeykum kooku kan la. Salaamualeykum kooku kan la. Kon fii ki woote xamuñ ko kon su fekkee ne ki lay woo xamoo ko ab numéro inconnu la ne ko rek hello may I know who's calling. Salaamualeykum kooku kan la. Right. Ok suñu troisième phrase bi mooy hey Matar it's Mbay calling. Hey Matar it's Mbay calling. Hey Matar it's Mbay calling. Naka mu Matar man la Mbay. Naka mu Matar man la Mbay. Ok kon fii Mbay moo woote mu bëgg xamal Matar ne moom Mbay moo woote voilà moo tax mu ne ko naka mu Matar man la Mbay. hey bi mooy naka mu rek gis nga anglais dafa am façon nuyoo yu bari am na hello am na hi yooyu yëpp jotoon nañ ko gis suñu leçon yële passé hey bi tamit gàtt na waaye nag nuyoo la ok hey rek nuyoo la kon hey Matar it's Mbay calling. Naka mu Matar man la Mbay. Right. Mbokk yi léegi su fekkee ne da nga nekk di woote léegi nag comme ngay wax ak kenn nga bëgg mu paas la keneen mu jox la keneen nga wax ak moom téléphone for example nga woote seen kër nga bëgg ñu jox la sa yaay wala sa pap wala sa mag kon jëlal phrase bi neel may I speak to my mother please. May I speak to my mother please. Nga baal ma
jox ma sama yaay. Nga baal ma jox ma sama yaay. Right? Kon may I speak to my mother please mooy nga baal ma jox ma sama yaay. Su fekkoon ne keneen la kon sama papa neen may I speak to my father please. May I speak to Abdou please. May I speak to Fatou please. Kon may I speak to nga yokk si nit ki nga xam ne moom nga bëgg waxal teg si please. Please bi moom pour respect la maanaam pour worma. Exactly pour worma. Please bi moo tax mooy tolloo ci olof nga baal ma. Kon ñu bàyyi ko xel bu baax. Ok ñu continuer léegi bi nga xam ne mooy stop mooy can you put Aida on. Can you put Aida on. Moom may I speak to my mother please tamit sorewuñ. Can you put Aida on mooy ndax mën nga maa jox Aida. Right? Ndax mën nga maa jox Aida. Ndax mën nga maa jox Aida. mi nga xam ne moo ci tegawaat mbokki mi mooy 6e bi mooy hold a second please. I'll see if she's available. Hold a second please. I'll see if she's available. Ci olof mooy tollool xaaral tuuti ma xool ndax jàppandi na. Right? Xaaral tuuti ma xool ndax jàppandi na. Kon su fekkoon ne daf laa laaj Aida voilà fekk Aida xamoo ndax mu ngi fi wala nekk fi nga bëgg ko wax ne ko xaaral tuuti ma xool ndax Aida mu ngi fi ne ko hold a second please. I'll see if she's available. Xaaral tuuti ma xool ndax jàppandi na. Kon hold a second please. I'll see if she's available mooy xaaral tuuti ma xool ndax jàppandi na. Xaaral tuuti ma xool ndax mu ngi fi. Right? Wala ba tey su fekkee boobu day gudd si yow jëlal bii di ñëw mën nga ne hold the line mooy 7e bi hold the line. Hold the line. I'll see if she's here. Right? Hold the line. I'll see if she's here. Ci olof mooy bul coupé ma xool ndax mi ngi fi. Bul coupé ma xool ndax mu ngi fi. Right? Su fekkee dañ laa laaj nit xamoo ndax mu ngi fi su fekkee daf laa wax ne can you put Aida on nga xool leeru la ne ndax Aida mu ngi fi nekk rek hold the line please. Hold the line. Bul coupé. I'll see if she's available. Ma xool ndax mu ngi fi. Right? Léegi bi ci tegawaat mbokk mi mooy 8e bi su fekkee ne dangay woote mais ki ngay waxal ci téléphone bi xëy na baatam dafa suufee maanaam li muy wax yow déggoo ko jëlal phrase bii di ñëw yaay boroom ne ko could you speak up a little please. Could you speak up a little please. ñu xool olof bi mooy ndax man ngaa yokku kàddu gi tuuti nga baal ma. Ndax man ngaa yokku kàddu gi tuuti nga baal ma. Kon su fekkee nit ki dalay woo téléphone xëy na moom baatam dafa xaw a suufe déggoo yow li muy wax ne ko could you speak up a little please. Ndax mën ngaa yokk kàddu gu tuuti nga baal ma. Kon gis nga please bi ma waxoon ci kaw ñëwaat na fii mooy nga baal ma rek worma la respect la. Bi nga xam ne moo ci topp mooy can you call again please. I think we have a bad connection. Can you call again please. I think we have a bad connection. mu ne ko ci olof baal ma nga woote waat dafa mel ni réseau bi neexul. Kon su fekkee ne nit ki yéen ñaar yéen a ngi déggante yéen a ngi wootante ci téléphone bi mais xëy na wax ji leerul noonu muy dagg kon réseau bi moo koy waral ci ëpp. Kon su la loolu dalee rek
ne ko nii ne ko can you call again please baal ma nga woote waat I think we have a bad connection dafa mel ni réseau bi neexul right aca ñu dem bi ci tegewaat mooy would you mind calling me back in 30 minutes please I am in a meeting now would you mind calling me back in 30 minutes please I'm in a meeting now loolu mooy lan ci olof bi mu ne la woote waatal fii ak fanweeri simili nga baal ma dama nekk ci am ndaje nii right kon boobu bu am solo la su fekkee da nga jàpp nga nekk ci ab ndaje munoo ko wuyu ne ko call would you mind calling me back in 30 minutes please woo ma fii ak 30 minutes I am in a meeting now right bi ci tegawaat mbokk mi mooy repeat what you said please I don't understand repeat what you said please I don't understand dégguma li nga wax baamtu ko nga baal ma dégguma li nga wax baamtu ko nga baal ma okay bi ci tegawaat Matar is not here I will tell him that you called if you want Matar is not here I will tell him that you called if you want Matar nekku fi soo bëggee mën naa koo wax ni woote woon nga fi Matar nekku fi nga woote ci nit doon nga woote ci kër gi doon laajte xëy na Matar nekku fi am ku la wuyu xëy na Matar dafay dem bàyyi fi téléphone am kenn wuyu la léegi nag moom kooku wuyu la moom mu ne la Matar is not here mais ne da nga koo laaj Matar mu ne nga ne ko Matar is not here Matar nekku fi I will tell him that you called if you want soo bëggee mën naa koo wax ni woote woon nga fi voilà soo bëggee mën naa ko wax ni woote woon nga fi boobu tamit bu am solo la bi ci tegewaat mbokk mi mooy tell him to call me when he gets back tell him to call me when he gets back su dellu see ne ko mu wooma su dellu see ne ko mu wooma fukk ak ñeenteel bi mooy I will talk to you soon bye bi nag dafa nekk boo xam ne xëy na soo wootee soo dégganteeg nit ki téléphone mel ni ku koy tàggoog yooyu noonu ne ko I will talk to you soon bye dinaa la woowaat ci kanam I will talk to you soon bye dinaa la woowaat ci kanam fukk ak juróomeel bi mooy well I'd better let you thanks for calling bye well I'd better let you thanks for calling bye baax na naa la bàyyi jërëjëf ci woote bi bii moom danañ ko soxla woo lu bari kon sooy tàggoo nga déggante nit ki téléphone di tàggoo ne ko well I'd better let you thanks for calling bye baax na naa la bàyyi jërëjëf ci woote bi ok 16e bi maanaam muy fukk ak juróom benneel bi mooy I have another call coming through I will call you later I have another call coming through I will call you later am na ku may woo ci suuf ci kanam dinaa la woowaat am na ku may woo ci suuf ci kanam dinaa la woowaat boobu tamit nekk na phrase boo xam ne danga koy soxla woo lu bari
kon mbokki loolu moo nekkoon suñu leçon bis bi di leen ñaan tamit ngeen gën a partager leçon yi ci seen xarit yi su ko defee tamit ñoom ñu def ni yéen ñëw ci chaîne bi jàng anglais su fekkee nag yow yaa ngi soog a dugg chaîne bi wala yaa ngi soog a seetaan suñu vidéo ñu ngi lay ñaan nga bës abonné bës cloche de notification bi kon ba beneen yoon ak seen chaîne YouTube Fast English in Wolof. Goodbye.